pare kon jotul ñu wàññeekuwaat xoolaat ñun suñu comportement lan la parce que nag liggéeyu mag la wari su ko fooye lii laa bëggoon loolu ci mën a baax nga leer problème yi moom bari léegi nag mag ñi nag am na ñoo xam ne yi nga wax nii am na ñoo xam ne maanaam dox boobu fi ne ñi nga xam ne ñooy jàng xasida ji daal taal ci sawara ñooñu defuñu ko ci benn fan de sëñ bi dañoo dox lu yàgg doog caa man loola loolu suñu dëkk bee xëy na ñii dëkk daaru sëñ daam ñu maa ngi koy siyaar ak sëñ Cheikh ñoom ñi xam na ak sëñ Baye maam Njaga mi ca mawlud ba dañ fa mag ña fa nekkoon am na ñu koo xam ne maanaam buñu masaa di jàng ci mawlud bi bu tàngee day jël dégg nga xali sawara yi xal yi xonq ci day jël di ko wax ne mooy gura gi di ko séddale te moom te ko téye te du lakk ci moom xam nga ko xaal ba mu ne waaye loolu du jamono jëpp itam am na jamono joo xam ne bu téye xal yi mën na ko lakk ñaare ba yooyu itam sëñ bi maanaam yooyu wut a tax a jóg nit fi ne sëñ bi yooyu gërëma ko sëñ moom loolu da ko da aaye nag loolu moo tax xam la fi ne sëñ bi muy dem Ndar mag ñi mu àndaloon ba ca Louga xam nga tubaab yi dañoo doy waar dañoo dugal mag ñi ci ak wago boo xam ne dañ ko teqeek saxaar gi saxaar ga nag ndakate déqi na bu yàgg ba xaw a jege Ndar te mag ñaa ngi toog di xaar ñu génn laajte ñu ne leen saxaar ga dem na sëñ bi dem na bu yàgg fekk sëñ moom dañ ko def ci beneen waaw loola mag ña sëñ Baara Fatim bu yaakaar naa ak waaw ñett lañ waaye xam nga mag ñi dañoo am pexe dañoo jàppantee loxo rek na suut ñu àgg Ndar waaye bañu àgg sëñ bi da leen wax ne lii bu leen ko defati lii bu leen ko defati maanaam leen wax ne lii bu leen ko defati ndax sabab yi la suñu loolu ay teggin daa bokk ci teggini gaay yàlla yi mooy di jaar ci sabab yi ak di lijjanti ci sabab yi léegi nag sëñ Tuubaa fi ne diiru mu ne ci géej gi nee na benn yoon la ma sa ñaan suñu borom ngir mu xottil ko baax mooy bi muy julli ci géej gi waaye ci des yëpp nee na day bàyyee suñu borom boppam rek lu ko suñu borom jëfandikoo ci moom buñ nee ba nar ko lor moom suñu borom mooy ñëw maanaam xottil ko baax ci loo xam ne moom du ko sàkku loolu nag mooy dox yi mooy dëgg-dëgg moo gën a dëppoog li ñuy wax ubóodiya dafa am lu ñuy tuddee ubóodiya ci doxu gaay yi yoo xam ne moom ku la ci gën a fi ne xóot rek moo la gën a sori fi ne ci yàlla ndax yii nii maanaam gàllankoor la fi ne sëriñ si nga gis ñuy def yu mel nii duñ fi yàgg xam nga suut nga gis ñu dem wala boog ñu am yeneen geneen gàllankoor ci waaw loolu day bari loolu nag loolu moom mooy ñun ñëpp seet dañ ko ci yoon wi ci kilifa yi def yooyu maanaam moo tax gaa ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yore njubug sëñ bi di ko tasaare fi ne gis nga leen maanaam ay nit ñu ne dégg la ñu doon ñoo xam ne doo xam ci ñoom sax geneen wet gu may sayir ay nit la ñu doon la sëñ Massamba Diop Sam mu baax ma dégg naa dana sëñ bi ne kon lépp loo may defal na ci ak nite bokk ndax daa am loo xam daa génn ak nite xam nga waaye boo ko jëfandikoo nit ñi dootuñu mën a jëflante yow mi ngo moo tax loolu laa xaw a seetlu ci li nga wax moom yow kon